sëriñ bi moom ku koy sant danga koy santale borom bi subhanahu wa taala ndax taxawaayam waaye jëfam sant gi sant ko ngir moom saa yoo koy sant yaa ngi sant sunu borom sant ko it ngir li mu wuti ba mu ko amee dañu cee sedd ñun ñëpp te payug yàlla ak yonent bi dafa daje ci moom bu waxee ne ajrul ilaahi wa jazaa'ul maahi xat agnayaani anil armaax payug yàlla ak goog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi na ci man ba doyloo na ma walis ay gànnaay kon loolu day tegtale ne ku am loolu yàlla ak loolu yonent bi ci ak cant noonu rek la mën a mel mu waxal boppam it ne chakartu man jaala fi xayaati bishra rasulullahi dil ayati maa ngi sant yàlla mi def sama dund gi di mbégteem rasulullahi kon moom ak dundam lépp mbégteem yonent bi alayhi salaatu wasalaam la mu di koo xam ne nag ab nopp mës la dégg ku mel ni moom ab bëti mësu koo gis dafa am ci boroom xam-xam bu baax bu ne Cheikh Abdourahman Mbacké dafay wax ne sëñ Tuuba lam yadri insun mislahu fi ma xawa wal kullu xaara li sha'nihi al maktum maanaam kenn xamul li sëñ bi làmboo kenn xamu ko kenn mënu ko trouver lam yadri insun mislahu fi ma xawa ni sëñ bi mel kenn xamul ko nu mel mu daal ne xanaa kay wal kullu yaalamu annahu fawqa alladina xakahumu taarix bi taamin li nga mën a wax daal mooy ñi histoire nettali woon ca bu yàgg nga mën a ñëw ne sëñ bi féete na leen kaw waaye bihiinu baahil bii de kula ashiya wa bi duxa bi qawlin saadiqin maalum sëñ Tuubaa dañ koy xëllantoo boo ko xëllantoo ñu weex ñi amuñu ko boo ko xëllantoo ñu ñuul ñi amuñu ko lu tax allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqiima mabna diinihi almahdum yàlla ko jiital sellal ko ngir mu taxawalal ko diineem ji kon nag Sëriñ Tuubaa moomu nga xam ne sunu borom daf ko ber ci lépp ni nga koy gën a déggee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bunt bi nga xam ne kenn mënta jaar ci egg ci yàlla te jaaroo ci moom kenn amul bunt boo mën a jaar ba egg ci suñu borom te jaaroo ci rasulullah yonent boobu nga xam ne sëñ Tuubaa bu la koy won da ngay xam ne kii doonul koo xam ne dafa jekki-jekki keneen bindil ko duñul ko kiiraayi mbir yi ngir mu xam ko waaye da ngay xam ne sunu boroom a ko xamal yëf yi nan la mel loolu nag dafa wax ne yonent bi di ñetti jamono rek am mooy li wëy ak li fi ne muy li teew présence ak li nga xam ne moo nekk sunu kanam ñetti jamono yooyu mu ne ñetti jamono yooyu yëpp nag ku ci teew yonent bee la gën ñetti jamono yooyu yëpp muhammadun xayru man xaabu wa man xadaru wa xayru aatin wa taati minhu bushur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ca ña wëy moo gën ci ñi fi ne te jamono jii ñëwit ñi war a ñëw ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën daanaka kooku nag ci moom lay sakkoo mbégte ba mu jógee di demit dafa jël lépp jëmee ko ci moom te lu mu am day wone ne da koy jaare ci yonent bi nafaani man lam yakun bi waladin wala bi walidin fa taaba xaladi loolu fan la jóge alal la si wulida xayra waladi bi xayri walidin wa xayri baladi yàlla jariñ na ma njariñ loo xam ne kenn mësu ko am yàlla mi nga xam ne jurul kenn te kenn juru ko lam yalid walam yulad sëñ Tuubaa wax na nafaani man lam yakun bi waladin wala bi walidin fa taaba xaladi ci fan la ko jaare alal la si wulida xayra waladi bi xayri walidin bi xayri baladi yonent bi nga xam ne mooy ki gën ci ñi juddu ñëpp moo leen gën ñëpp ay way jur ba noppi gën dëkk bu mu feeñe nag nga xam ne dafa nangu wone gënug yonent bi gënug ay way juróom ba noppi wax ne gënug nag dëkk bi mu feeñee jamono looloo tax bi muy jox yonent bi sëñ Tuubaa joxu ko lii bàyyi lii
juttu lahu lyawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan sama ruu sama jëmm samay wayjur samay doom jox naa ko yonent bi mujj mu jekki-jekki rek globalisé ne jumlatu maali wal midaadu wal xalam hadiyatun lil Mustafa babina léegi nag far sax sama lépp takk naa ko ngoor ko jox ko rasululay addiya te engagement bi ma jël nag xabatuhu bi xidmati min nafsi ni saaxati ila hulur ramsi waxtu yu ma ko tàmbali ba bañ may noppee gis ci zahir duutuma noppalu te fa ma taxaw nag inil xadiima xay su uqiim maanaam amul espace amul temps amul benn jamono waxtu wu ne inil xadiimu maay ki lay rëggéeyal waaye xay su uqiim ak fu ma mën a taxaw nag waaye nag lu yàgg nag yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala udaani ka shu'ara sama mbubbu ëpp na ñëpp yow rek ndax a xaqu jumlatul wara bi xidmati bi nasr wa nasbi rasulu rahma ki gën a yey ci samay bind nas ak yaxal ak wesar mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon li tax mu dàkk ca buntu boobee tàmbalee fa mooy yonent bi la nit mënta yegg ci yàlla teggi ko li tax Sëñ Tuubaa diis la nag mooy dafa ñëw jël ci li yonent bi am ndax suñu borom dafa yonent bi la digle la joxeñ walakum fi rasulillahi uswatun xasana kon mooy royteef bi mu jóg ne man yonent bi rek laay roy ki jóg jëm ci yonent bi it am na ñoo xam ne ay proposition lañu yóbbu bu ma amoon nangam ajjanaak ku ne def say proposition waaye Sëñ Tuubaa moom bi mu ñëwee dane aw ma genn bëgg gu ma tax a ñëw lu mooy roy la rek foo teg boo teggee ma teg laysat liyal yawma haajatun uammiluha si waxti fayka xafwal xalbi wal badani rëyug bëtam it tax bi mu jógee di roy dana jàkk bëtam ca sahabatu rasul ñetti xuddaam ñëpp ku ne fonction ba nga yor ca rasulullahi mu xemmeem ko fi ne Sëñ Tuubaa ku reconnaissance la ba noppi am acceptation maanaam sëñ bi fu dara nekk da koo nangu Sëñ Tuubaa du bécc ngéeleel dara waaye bu dalay nangul li nga am ba noppi nag wan la ne li la ko may ak njàmbaara lu ko mën a gën am na jóguuti loola moom loolaa ko may bu mu egg ci ne xaddamanillah alal quddaami bil muntaqal musabitil aqdam xam nga xaddamanillah alal quddaami mooy yàlla ci boppam comme ñiy liggéeyal yonent bi la ñuy liggéeyal yàlla moo ko tànn jiital ko ci mboolem kuy liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam nga xam xaddamanillah alal quddaami waaye noonu mu jiitoo xuddaam yi nag da caa yemut dafa egg ci ne mboolem adduna bi noonu la ma yàlla jiitale seen kanam te Sëñ Tuubaa lu mu wax la koy confirmer mooy na mu koy binde kataballahu tabaraka wa taala ana katiba haasiru qaddamahu llah ala jamil alamin gis naa feneen foo xam dane kataballahu tabaraka wa taala ana katiba haasiru kataballahu tabaraka wa taala fi lawhil mahfuz ana katiba haasiru qaddamahu llah ala jamil alamin boo demee ci lawhul mahfuz Sëñ Tuubaa ne yàlla bind na fa ne jiital na ma ci mbindeef yépp man ma jiitu te loolu waxal na ko boobu xustu bi xidmati nabii sabqa man maa jiitu maa lamboo ak jiitu waxit ne giñ naa ne jiitu naa ndaxat sabaxtu kon ma moom wax na ne maa jiitu loolu la ko Cheikh Ibrahima Diop al-Mashali di wax ne ko sabaxta jamia al awliyaa bila miran wa ardayta diina allahi fi l usri wal yusri jiitu nga mboolem wàllu yàlla yépp daan na ko bu ma la doon misaal yow Sëñ Tuubaa di la portale damay wax ne wàllu yu yàlla yépp ñu baax lañ waaye misaalum biddiw lañ yor yaa dib jant sa daraja nag lu màgg ci yàlla la fa jaahuka inda allaahi jaahun muazzamu fa man naalahu yasfar bi asfa wasilati daan na ko li annaka shamsul awliya wa xutbuhum wa minka amsalu nujumu daila fa lil kullu minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuxtahum bi maziya li annaka asfahum wa aksarum ilma wa aksarum tuqa gaa yi ay biddiw lañ ku ne am na daraja nangu naa maqaamam nee na fa lil kullu minhum rutbatun wa makana ku ne am na daraja walakin fuxtahum bi maziya yaa leen kawe li annaka asfahum yaa leen gën a sell moo tax ku ñu Abdullah al-Kumayli mas na laaj sëñ Bachir na ko ndax sa bàyyi Sëñ Tuubaa li mu liggéey Rasulaay kenn liggéeyal na ko nee na sëñ Bachir na ko man de loolu jaaxaloon na ma bis ba laaj naa ko sëñ bi sax na ko ndax li nga liggéeyal yonent bi kenn mas na koo liggéeyal nee na ba sëñ Bachir ne bi ma ko laajee sëñ bi dana ma man mi loolu jaaxaloon na ma laaj ko sama borom waaye dana ma amut ndax da nga leen a gën a sell kon li annaka asfahum wa aksaruhum toqa yaa leen gën a ragal yàlla waaye yëmu leen ci gën leen a ragal yàlla wa axfaahum turran bi mazhabi sunnati bu dee dudd sunna
yaa leen gën a aw ci yoonu sunna gën leen a xam ni ñuy jaare sunna wa aksurum ilman wa xilman wa xikma wa ajrum xaqan bi kullil fadila yaa leen ëpp xam-xam ëpp leen xam-xamu xikam ba noppi gën leen a ragal yàlla waaye ba noppi gën leen a dajale ngëneel yu baax yi wa atwaluhum baaxan wa ajsalum nada wa arafum billahi min duni mirya gën leen a guddub tànk fi nga dem kenn demu fa waaye gën leen a dajalee ngëneel ëpp leen i may ba noppi gën leen a xam yàlla kon beru googu mu beru ma ngi ko jëlee ca yoon woowu mu jaar diggante ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba melokaan woowu daje ci moom mu di koo xam ne it moom dafay saxal xam nga dafa am lu ñuy tuddee rabbul wara ak xayrul wara waaye xawsul wara rabbul wara mooy suñu borom moo bind ñëpp xayrul wara mooy rasulaay moo ko ci gënal waaye xawsul wara nag mooy kii xetti li bindee fi mooy Cheikh Ahmadou Bamba te xawsu googu da ko daan saxal defe naa sëñ Modou Lamine Diop Adagani nii nee na sëñ bi mas na koo wax ne ko bayit yi Abdallah waxoon ci man Abdallah ab naar la mu ne ko sëñ bi ne ko waaw ndax bayit yi Abdallah waxoon ci man yaa ngi koy fàttaliku sëñ Modou Lamine Diop ne ko ah déedéet man nag de taxul ma teewlu ko nee na sëñ bi ma ko bindal ma mokkal ko nee na li taxit mooy damaa xam ne bu ma ne ko xam naa ko doo xam dara ma ne ko xaw ma ko muy alamil ila daari salaami wa tuuba ida xifta min raybi samaani xutuba li tasfar min asfarin tanaalu biha usna ma abi wa tuuba min xawsi zamani tanaalu biha usna ma abi wa tuuba ndax doo am boo nekkee ci njàqare baa nga tiit doo dem daaru salaam wala tuuba fekk fa xawsu zaman nee na baatu xawsu bi moom la sëñ Tuubaa doon saxal ci won ko ne ko mooy xawsul wara mooy ki ñëw ngir sauver nit ñi xettali leen waaye ba mu jeexee sëñ bi dana xultu wa taabal fuaadu min nii wa xuttali maalam taral aqtaab xultu wax naa wa taabal fuaadu min nii ànd ak xel mu dal nag nga xam ne aw ma benn déng-déng ànd ak conscience tranquille waaye wa xuttali maalam taral aqtaaba li nga ma wommatal ba jox ma ko yow yàlla benn xut bu tegu ci bëtam waxut nga amoon ko wala ma amandoo ko yow wala bi ma ko amee nga am ko waaye sa bët da caa tegewut man rek maa ko am man Cheikhul Khadim loolu mu am nag te kenn amu ko melokaan woowu ak doxin wu rëy wi mu dox digganteem ak sunu borom mooy tax amul benn virgule bu ñuy corriger sëñ Touba du ci digganteem ak boromam du ci digganteem ak yonent bi du ci digganteem ak mbindeef yi sëñ Touba képp a ngemee taxaw ne lam yanxu ni zajrun wala waayil bu mu amaat ak li nga defoon lu tax nga def ko nee na musuma gaar waxtu wu ne bu jógee fa muy teg tànkam mooy melokaan woowu looloo tax mu jommal ñëpp ba noppi jiitu ñëpp nii nuy dëlëf-dëlëfee li jëm ci moom noonu la malaaka yi daan dëlëf-dëlëfee jinne yi di dëlëf-dëlëfi nit ñi di dëlëf-dëlëf taatihi fi kulli saatin malaikatun wal insu wal jinn muslimina lillah lu tax saakal xadimu la si man zaarahu li huda yaxwi saadata wal bushra min allahi loolu nitu yàlla moo ne malaaka yi dañuy dem ci sëñ bi lu tax mooy ku ko siyaare ngir jëmmi yàlla siyaare ngir ak jub am nga texe am nga mucc am nga xetelu koo xam ne kenn dutu la jot ci loola nga am loolu tax mu wedam loo ñëpp sëñ Tuubaa it mooy koo xam ne moo wax ne aslaha zahiri wa batini maa man lil ida bila silahin qamaa ni sama bitti mel ba mu jag nga xam ne boo xoolee photo bi xool ni mel comportement bi mu làmboo ni mu jage neex la ba boo ko xoolee rek gis photo bi te xamoo ko mu attiré la ci cofeel nee na ni bitti gi mel ni la biir gi mel sama bitti dafa jag sama biir jag waaye man lil ida nga xam ne maa not samay noon bila silahin nga xam ne benn gànnaay mosuma koo yor ba noppi not samay noonu nga xam ne lépp lu muy jëfandikoo ci ndigalul boroomam lay doon waaye du jël benn lor jëmee ko ci benn mbindeef looloo tax am na bis ñuy jàng xasaayid yi ci njaareem mu ñëw taxaw di leen déglu booba soxna Aminata Amar jigéen ñi ñoo doon jàng soxna Aminata Amar moom Cheikh Massamba ñoo ci nekk mu ñëw taxaw bañ jeexal mu sukk càppandaay ne leen bi ngeen di jàng de ku tedd kee fi nekkoon mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na waaye nee na de nun amunu moroom ndax ku yàlla sakk mas koo boolee ki noon rey nga ci say noon rey ci yow ba mu des yow Ahmadu waaye yowmal xiyaam gën jëm doo fa am moroom ku dul sëñ Tuubaa boo jàmmaarloog sab noon lor nga ko wala sab noon lor na la sëñ Tuubaa mës sa lor ab noon te am noonam it mës sa lor sëriñ bi ndax jëmm ji la suñ borom mës sa lu ko laal ba dara jëm ci loolu moom suñ borom mayu ko kenn loolu mësu koo may kenn looloo tax mu waxal boppam ne matxu nabii qaada lii maalam yura shakli wa fi daarayni shakli lan yura moo tax bu naan sëñ Tuubaa kenn la sëñ Tuubaa amul morom loolu moo ko jëkk a waxal boppam wax ne
sun borom ci liggéey bi ma doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal na ma ci loo xam ne ku mel ni man mës la am maanaam kenn mësul gis koo xam ne mel na ni man loola it moo ko may mu dajale lépp xam nga bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi qabila béggee lees na ma ne yonent bi nee na ma yaa jiitu kon day mel ni bu doon ay élection la bi résultat yi génnee dañ ne sëñ Tuubaa jiitu kon bushirtu anna rasulallahi qaddamani jiitu googu mu jiitu nag li tax waxtu wu ne ñuy jël suñu guddi suñu bëccëg war koy jëmee ci moom ci di ko sant te bañ caa dàcc moo di lan mooy wane ne waxtu woo jógee jëm ci moom ngir sant ko waxtu woo jógee jëm ci moom ngir liggéeyal ko yëgal ne sax cant ngi dellu ci suñu borom loola mooy wane lan mooy wane ne saa yoo ne maa ngi sant sëriñ bi yaa ngi sant yàlla chakaranil jamilu inda juddihi alxaalibiina nicma mu'li abdihi chakarani inda jamii juddihi alxaalibiina boo demee ci pays ya gën a kawe dañ ma suñ borom sant na ma fa man Ahmadou Bamba moo tax Cheikh Ibrahima Diop nee na ki gën a doon ab sërif gën a siiw boo demee ci pays malaawul a'la ba sëñ Tuubaa la ñuy béggee sharifun shahirun fi samawati dikruhu wa fi malay a'la waxat kaana ahmada nee na pays ki ca gën a siiw mooy Serigne Touba moo tax Cheikh Abdou Karim Touré dana wax ne fal tahmadullah yaa ahlal xadimi ala kawnil xadimi xadimil Mustafa Sini da ngeen sant yàlla yéen ñooñ sëñ Touba lu tax ci nekk gi sëñ Touba nekk liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melo woowu ko yàlla jiital nag ba tax mu jiitu ci dayooy biir yeeg dayooy biti yëpp daf doo am lu ñu ci beral xam nga Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa waxoon ne koo xam ne loo yëkkati di ko sante muy yëfam la nga koy sante mooy sàcc bëggam fii ne loolu mooy sant sëñ bi mooy sax ci bëggug sëñ bi rek ndax sëñ bi lu waay am rek mooma lépp mooma xam nga Cheikh sëñ Modou Diop Paxa sultaanu alifin bayit wu doy waar la wax woo xam ne fi ne tey bayit wi bu yemoon ci lu jëkkale da nga defe ne moom sax yàlla lay wax dana yoxtee wa yamna'u maa yasha yoxti wa yamna'u maa yasha sëñ Tuubaa day jox di xañ ku ko neex yoxtee wa yamna'u maa yasha waaye lan moo la cere wirasatan niyaabatan li nabiyil hashimi yoxte wa yamna'u maa yasha wirasatan niyaabatan li nabiyil hashimi kon ndeke moo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi wuutu yonent bi ba tax kon ku ko neex mu jox la ku ko neex mu xañ la anta ladi sirta lil akwani wasitatan tontil jamia wa rabbul arsi yonteeg yow yaay médiateur bi dox diggante yàlla ak mbindeef yi yow sëñ Tuubaa yow la yàlla jox ngay séddale lu tax xadimu rasulullah rasinu sirrihi fa tuuba li shaxsin kaana bi siddiqi xaadima kon mbuut yooyu mu donn ba tax lépp daje moo waral rakk du ko rakkoo jarbaat du ko nijaayoo mbokk du ko mbokkoo doom du ko baayoo ab sëti du ko maame dañoo jël seen lépp jaay ko jox ko tam féetenu foo xam ne it li tax ñu war a am ak déjjër la ci Serigne Touba dama koy waxtu wu ne dañoo war a déjjër la ci Serigne Touba te loo ca séentu ba jàpp ne loolu dara la ca am na lu ne ca gannaawam lu ko gën a pire loo ci jàpp rek am na lu ko gën a pire moo tax na ñuy fexe ba suñu diggante sëñ bi di leer rek te adduna bu la ñëpp xamee te xamoo sa bopp amul njariñ yow fexee la xam sa bopp xamal yow ki nga doon waaye bu lijjanti leneen ndax ñu xam la te xamoo sa bopp amul njariñ te kenn bañ a dengee sunu pas-pas yi sunu wóolu gi Serigne Touba sëñ Bay Jaxate dafa wax ne sëriñ bi yaa gën alal yaa gën barab gënu nit ku ngooy ci yow mucc am mboolem mébé di asal daal di wax ne alhamdulillahi nun am nañ sëriñ bu nu doy bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbu ko moo di sëriñ dëgg moo di sang kenn gisagul cemam ci suuf si la muy dox yàlla sumpalu ko te li gaa ñiy denc lay maye kon nañu gën a wane ne sëñ bi fi nekk rek jox ko suñu bopp te mu nekk dëgg ndax bu ñëpp bégee te sëñ bi bégut amul njariñ bu ñëpp meree te sëñ bi bég wàññiwul dara kon jataay bi sëñ Sidi Maxtaar noo ngi leen ci sant bu baax
ndax kat bokk na ci ngor lu mel nii ndax waxuma la nga góorgóorlu ba sëñ bi nu waaye la maam ya doon liggéey démb rek doy na sëkk ab cër boobu kenn mënu koo jeexal waaye ngor su ne war naa fexe ba marqué ay apprentam ci biir l'islam ci biir yoon wi fexe ba bu ñu la tuddee du jaru dàkkantal du ne diw rek jarul doomi kenn waaye diw rek diw a fexe ba dóori ay apprentam ci yoon wi mu ne sëñ jiili doo naan sëñ xaali moom sëñ afek na da nga naan sëñ jiili rek indi kennal boo ne sëñ Sidi Maxtaar nangam boo ne sëñ Fallu nang loolu li muy li koy maye mooy fexe ba xam ne ki doon joxe kenn la te jógu fi nga am doggu jéem ca am na ñu am fierté ci lañ nekk te dara neexu ca yàlla dara neexu ci yonent bi mais ñu ne ca lëjj kon ku ne ci dëgg te ne ci sëñ Touba it war ngaa am mat gu toll ni dara bañ la caa sensé sëñ Touba nag ku ci nekk da ngay defar sa jëmm ba ku la séen xemmeem la nga xam ne boo ko waxagul maay diw bu la séenee dana la respecté ak murit ak modeste la ak murit ak set la ak silwise la ak yiw la comportement la xam sa bopp respecté sa jëmm ba ku la gis sa xamagoo kum doon fa gën a kawe la lay placé boo jëfee mu xeeb fam la tegoon ngir melokaanu mat ba gën laa yokk kenn ku ne noonu nga war a mel damay wax ne murit buy sangu sax da cee war a jël temps ndax moom moo yaram wi jébbal nga ko sëñ bi ba noppi nga jël ci sa temps won ko ne ko lii di sa alal te yaa ko moom dama koy teeylu ci saabu yi ma koy sange ak waxtu yu ma koy jëlal bañ ko parax-paraxee du ma ko solal mbub mu gàkk du ma ko solal mbub mu taq du ma ko solal mbub mu fëgg ndax yaram mi wow sëñ Tuubaa la ndax boo faatoo moom lañ koy jébbal bi ngay dund moom nga ko jox loolu benn murit bu nekk da ko war a bàyyi xel ci noonu bu boobaa nag ah mais yonent bi lu mu wax inna allaha yuridu an yara athara ni'matihi ala abdihi yàlla bu teralee ab jaam day bëgg a gis jeexintali xéewali teraanga jooju ca moom moo tax ku mën a tabax mu col-coli tabaxal ku mën a sol mu rafet solal parfum bu xeeñ te baax pompo am na loolu du dëdd àdduna ñàkk koo jekku la rek lay rek ñàkk koy bala ngaa dëdd àdduna da ngay nekk ba lépp daje fi yow nga woon ko ginnaaw mais loo amagul noo koy gedde nit ñi nañ defar seen xol yi te nungu dogalub yàlla ci nit ñi gis nga li gën a noppale ci àdduna mooy fexe ba génn ci sa jëmu stress loolu nag li la koy may mooy lu yàlla dogal ci nit mu neex la lu yàlla dogal ci nit mu neex la